na ca wala xaqi sa moroomum jaam wala xaqi mbokk danga ko ci génne wala sa xaqi bopp yow ci sa bopp ñu dem nag bi nga xamee ne léegi li ñu daan wax ay valeur nga xam ne nit ki liñ koy nawe moo di ragal yàlla mooy ngor mooy jom mooy fit mooy fulla ñu dem ba li ñu daan wax naan jant dafay fenke sowwu mooy yi rafetan yépp ñu jàpp ne day tardeel nit léegi boo dee sàmm wëllëre ñu ne la yow de ku tardé nga boo dee segg di seet lu dagan ak lu araam di wattandiku lu araam li di wut lu dagan li ñu ne la yow doo am dara lii ngay def xewi na kenn defatu ko lu yàgg-yàgg da nga fiy toog sa morom yépp romb la rek ak seeni oto yu rafet ak seeni kër ngay walaakaan rek di ndóol bu ko defee it bu sa ngëm dëgërul xamuloo ne suñu borom ay wërsëgal nga daal di bàyyi la nga nekkoon daal di dugg nag ci àdduna li yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan tere xuus ci àdduna xuus goo xam ne dafa lay fàttaloo àllaaxira lay fàttaloo ëllëg di la fàttaloo lépp li ci sa kanam te jëru ko ñu gis nag ne jamono amul benn système wala benn xalaat bu doomu aadama mën a génne liggéey ko ci xelam ba mu mën a suturaal nit ñi mën leen a musal mën leen a xàjjeel li bon dugal leen ci lu baax lu dul lislaam rek ñu dem nag ba ni ñuy misaale ne ñaari dof dañoo mosoon a xuloo ba bëgg a xeex am jaasi ju nekk ci seen wet nekk ci mbaram ñu njëkkante jaasi ji dof bu ndaw bi jàpp ci ponk jaasi ji dof bu mag bi jàpp ci mbar mi ñu déndoo jaasi ji bojj ko dof bu mag bi ne ko ndegam jaasi mën a gaañe rawatina mbar mi naan ko tandiix wan boo yëkkatee jaasi ji jëm ci yow bu ma la jàppee ak mbar mi dama lay dagg ñett mu daal di wàcc jaasi ja loolooy sunu misaal danoo am li gën te xamuñu ko ñu fexe ba ñu sàggane ko ci lu mu gën fuuf lu dul dara mu di li nu mag ñu baax ñi bu ma waxee mag ñu baax ñi seen xel dana dem ci Sëñ Tuubaa waaye danaa ci ñëw naa yàkkamti ngeen insha allah li fi mag ñu baax ñi bàyyi woon nga xam ne moo tax nu wuuteeg réewi lislaam yépp boo seetee lislaam Sénégal rek la gën a dëgëre lu ko waral tariqa yi ak tërbiye bi ak tarqiya bi fii rek la dese amul feneen ñeneen ñi ci des ñëpp àdduna yóbbu ne leen ba ñu fàtte ak wet gi gën a rëy ci lislaam jàpp mbubb mi ci kaw di ko tuddoo rek loolu waral li leen dal leen bu nu seetee ne réew yi gën a développé te tëraluñu seenu civilisation ci kaw lislaam jàmm du fa am mukk lu yàgg-yàgg li ñuy wax crime organisé fa la samp taatam mere nit fay ñu reyal la ko fa la sax nekk ci toor kee am dëgg sa xaalis tax ñu àtteel la jox la dëgg jox ko toor fa la fekk baax doomu aadama dem ba ci woroom fal xelam folli maanaam révélation maanaam mooy waxyu dal di sàkk seeni système yu bopp yoo xam ne ci la ñuy sës seeni àtte ak seeni dogal muy lu dëng loo xam ne day favoriser ñi maanaam day nekkal ñii di leen jëriñ di lor ñi ci des waxtu wu leen neexee ñu wëlbati ko ndax bu fekkente ne ab àtte nit rek ci xalaatam la koy sos waxtu wu ko neexee def ko waxtu wu ko neexee dindi ko àtte lislaam nag mooy àtte bu dëgër boo xam ne moo gën a jub ci àtte yi te du soppi ko mukk ki am dëgg rek la ñuy jox dëgg ki nekkul ci dëgg du nekk ci dëgg mukk nga xam ne ki am dëgg lu mu ñàkk-ñàkk lu mu doyadi du ragal mukk ñu fab dëgg gi jox ko keneen loolu mën a indi jàmm ci lislaam nu gis na nag bi nga xamee ne sàggane nañu yooyu yépp ba def ni dof bu ndaw bi defoon li keneen am te li nu amee gën ko nu jàpp ne loolaa gën li nu amee woon ndax ñàkk fayda ak ñàkk xel ak ñàkk seetlu ñu gis ne musiba yi dal yépp ñàkk gi ñàkk nawet gi dévaluation yi ak yi ni mel yépp yar karawaas bu suñu borom yor di ko jëmb doomu aadama yi rek la
ndax zaharal fasaadu bi ñu waxoon fil barri wal bahri bimaa kasabat aydin naas liyuziiqahum ba'da allazii amilu gannaaw bi nga xamee ne yàq gi muy yàqu doomu aadama ci ay jikkoom feeñ na ci géej ak ci jéeri ci jëfi nit ñi ak seen yéene suñ borom nag mosal leen mbugal ngir daf leen di mosal tuuti ci li ñu jëf ndax li ñu jëf kat alaxira la leen koy fayal lépp waaye daf leen ciy mosal fii rek waxtu woo xamee ni bii jàdd nañu ba jàdd gi metti mu fab ca seen jëf ya ñu leen dencal ëllëg te war leen koo teg te dara du leen ca mooy ñu tibbi ca la gën a néew teg leen ko te tegewuñ leen ko lu dul ñu seetluwaat seen bopp dellu gannaaw xam ne li ñu nekk jubul te du dëgg te lu yàgg-yàgg daf leen di lor ñu dellu gannaaw dellu si ci la nga xam ne mooy dëgg bu ko defee suñu borom teg gi musiba moom mu leen tegoon ndax wala fii dañuy wax ne daqaar du wóom ki ko mëccul waaye nag ñax gu wow dana lakk gu tooy ñax gu wow day lakk gu tooy ndax waxtu woo xamee ne jaam ñi dëng nañu dëng gu waral suñu borom yëkkati mbugalam di leen ko teg du xàmmee kenn ak kenn bu fekkente ne ki dëng wala ki sàggan fexe na ba taal këram borom këri ñax yi den nag ñoom ñépp seen këree tàkk kon bi alquran ne fa lawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi diini wa liyunziru qawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yahdaruuna bépp groupe bu doomu aadama suñu borom sant na leen nañu xam lu ji diine ji te sonn ci fas ko yéenee xam buñ ko xamee que nag buñ ko xamloo ba xam ko benn warugar rek lañ def des na beneen moo di wali yunziru qawmahum iza raja'u ilayhim nañu dellu si yee ñi ci des waar leen ubbi seen xel jaar teg leen ci yoon wi buñ ko defee nag te nit ñi wuyu wuñ leen bu boobaa ñoom seen jaan wàcc na nit ñi nag bu keroogee ki nga xam ne moom tere na digle na def na moom warugaram bu mbugal mi ñëw te war a matale ñëpp moom du ca bokk kooku rek ciy mucc moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne xare nañ Badar ba jàpp ci ay prisonnier ñu gañe mu diisoog magi saxaaba yi ne leen ana nunu war a jëflanteeg ñii Sidna Omar ne rey rek ndax feek ñi ngi fi duñu am jàmm ndax lislaam la ñu bañ te taxaw nañ ci fay ko te feek ñi ngi gis kuy julli duñ ko may jàmm Sidna Abu Bakar ne ay mbokk lañu am nañu alal nañ leen laaj njot lislaam dimbali ko muy njariñ ëllëg ci biir xamuñu daañu tuubam déet Seydina Muaz mu amit ne nañ leen rey lakk leen bi aaya ji wàccee Sidna Omar la jox dëgg gi tëkku leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bu fekkoon ni mbugal wàcce woon na asamaan day ku dul Omar du ci mucc nun ñëpp lay lakk ndax fekke muccul boo fekkee te waxuloo bokk nga ca nettali nañu xista boo xam ne sëñ Mat Jaw Paxa moo ma ko doon nettali fàttaliwu leen ko ci bi muy yóbbul sëñ Touba addiya te bayoon toolam ba jaay ko ka mu dajeel fekk ko mu toog ci pénc ma ca waxtaan wo mu ne ko ñëwal yor le ma ndax xaalisu ngir du booba dafa diis te mu ne ko daanu leen ci fàggul muccuk àdduna ak bu àllaaxira te xolam daal di xalaat wax nañ ko sax soxlawul ñu di ci delluwaat dégg ngeen ko ci bànd yi waaye daf ko wan ne rek ne ko képp koo xam ne fekk na ngay def lu baax mu dimbali la ca wala xolam sedd ca wala mu ànd ca dana am ca tuyaaba ja képp koo xam ne itam mu ngi def lu bon nga fekke ko te tere woo ko ba nga ko mënee tere boo ko mënula tere te mën caa wax nga wax boo ci mënula tere mënuloo caa wax na ca sa xol naqari ba yàlla xam ne yow kat lii naqari na la bu ko roogee mbugal moomee buy dal ca kaw waaja yow da nga ci mucc waaye bu fekk defuloo yooyu kat bu ñëwee da nga ca am sa wàll ndax fekk nga ko ñu ne kon jamono gannaaw nit ñi rek ñooy melal jamono ni mu mel ba nga xam ne suñ boroom mbugal mi muy xëpp ci waa jamono ji seen jëfay tax jamono boo xamee ne itam nit ñu baax ñi bari nañu seen leeru xol mooy tax suñ boroom sotti yërmandeem ci kaw suuf mu laafaale ñépp ba tax kon waxtu woo xamee ne ñu ngi def luy indi mbugal doomu aadama yëpp war nañu jóg taxaw sonn ca ba fanq loola le ak nañ ko mën a fanqe rek lu ni nag bi nga xamee ne gis nañ ne l'islam ni mu tëralee moo mën a tax nit ñi am jàmm ci àdduna am na congrès boo xam ne dafa amoon ci Arabie Saoudite ndax gis ngeen ne tubaab yi gannaaw ñoom gëmuñu diine
gëmuñu lislaam gëmuñu daanaka yàlla it di gëmin wa nga xam ne mooy gëmin wi ñu bëgg dañoo am yu ñuy critiquer ci nun ci lislaam ñu ngi critiquer dagg loxob aji sàcc ñu ngi critiquer maanaam lu ñuy wax peine de mort ñu ngi critiquer polygamie daan nañu critiquer li ñuy wax esclavage bi nga xamee ne nag ñoom tànn nañu yi nga xam ne dañoo bëgg gëmloo jullit ñi leen moo tardé l'islam te lu ñu war a bàyyi la ba ñu demee ca congrès ba ñu fay jógee ak ba ñu fa jëmee wuute na nañ fa jógee wuute na ndax dañ ne leen yéen day loi yi ngeen bëgg nu tëral ko danoo bëgg ngeen wan nu résultat yi te noo ngi koy jële fa yéen ñi doxal loi yooyu nu itam loi yi ñuy tëral te muy loi yi l'islam nu wan leen résultat yi nun de fii bu ñu noddee julli loo yor bu la neexee nga teg ko fi nga toll dem julli ji boo dellu sa fi nga koy fekk te appliquer àttey l'islam moo nu ko may yéen nag nit day nelaw ci néegam am xaalis nit fekk ko fa rey ko yóbbu la mu yor yéen li ngeen amee ci dossier ci tribunal ngir àtte ko ci tooñ mënu leen koo àtte ndax ëpp na seen loxo te yéen lu yàgg-yàgg gannaaw police mënu la àtte lépp ndax bari tooñ crime yoo xam ne dañ koo organiser nga xam ne lu détective yi fort appareil yi ngeen amee mu mën a seet rëbb fu nit jaar lu mu gën a perfectionné ngeen gën a bari ay tooñ ak i lëj-lëj ba du dañ mukk ni ma ko waxee woon sànq fay mere nit fay ñu reyal la ko fab alali jàmbur dem amuloo dëgg ñu jox la ko ak def lu rëy ñu woyofal ko loolu lépp xam ngeen ne fu mu am jàmm mënu faa am mukk bu nu seetee ne l'islam ba adduna ba mu sosoog léegi doomu aadama di yokk nga xam ne fii nu toll lu adduna daan dox ci téeméeri at daanaka ci menn at la ko adduna bi dox léegi ci ay invention ak i découverte ak i xam-xam yu bees yoo xam ne doomu aadama yi dañ koy dimbandikoo ak di ko lore loola lu tax booba ba léegi mënuñu fee jëlee ñàkk mënuñu fee jëlee xiif mënuñu fee jëlee tawat yi dal nit ñi mënuñu fee jëlee dëng mënuñu fee jëlee tooñ loolu lépp nun bu fekkonte ne atte yi nga xam ne moom la ñuy doxal mu di lislaam yooyu yëpp fay na kon xam ngeen ne wocc gi ngeen wocc atte yi te bëgg nu nit nu wocc ko topp si leen ci seen atte yi bu nu xoolee résultat yi ngeen am duñ ko mën a nangu mukk duñ ko mën a nangu waxtu xamee ne nag dem ngeen ba nga xam ne jàmm ji ci seen réew yi moo ëpp jàmm ji fi nun bu boobaa nu xam ne nag seen loi yi moo gën sunu loi yi waaye feeg loolu amul kët mënagu leen noo démontrer ne seen loi yi moo gën sunu loi yi nun nag noo mën a démontrer nun ci lu leer ne sunu loi yi moo gën seeni loi ñu gis ne kon doomu aadama lu mu gën a avancé rek gën a dëng gën a xam nu muy gën a dënge gën a mën a tooñ gën a xam na muy tooñe ba mu gën a xam na muy mucc ci tooñ gi mu tooñ fii ci àdduna waaye nag mun la nax yàlla lu yàgg-yàgg tooñam yooyu dara du ko ci mooy ëllëg ñu ne nag kon benn bi rek de wala yëpp nit ñi dañoo soxla nit ñi dañoo soxla nu gis ne fexe yi nga xam ne yëpp yu bees la ñu ñëw yuy lor mbindeef yi la léegi li ñu tuddee maanaam aile maanaam famille ci boppam léegi mu ngi bëgg a disloqué ndax l'islam li mu jàngale woon mag ñi jaaroon ci moo di famille bi kilifa gi mooy baay bi dafa am warugar yoo xam ne daf ko war a jàng ba xam ko yar ci doomam yar boo xam ne bu mat sëkk lay doon mu fexe ba soppante am ci biir famille bi képp koo ci xam ne kii yaa ëpp doole sa moroom nga di ko aar di ko dimbale nga yëg sa wajur coono yim am ci yow xàq yim am ci yow bu dee yaay ji nam la ëmbe woon nga dis gan mu dëkke ko ay weer ba ngay ganee àdduna mu sonn ci lool xaw a dee
coono bi jeexul mu dëkk ci di la boot nga di ko def sobe boo tawatee dootu nelaw lu mu am attan na ko xañ boppam yéene la ko xàq jooju diine lay xamal ni mu toll nga xam ne kon bokk na ci ngor bokk na ci wëllëre sa waajur nga def ko teg ko foo xam ne tegula fa sax sa bopp léegi bu fekkente ne dañoo bëgg famille ci boppam ni ñuy soppantee ni ñuy dimbalantee ni ñuy yërmanantee kenn ku ci nekk li nga ameel sa morom ci xàq nga jàpp ko nga xam ne day daal di nekk genn buum gu leen takk ba mu dëgër nga xam ne dara mënu leen a teqale famille bi ci boppam beneen famille ba mu dendal te mu takk boppam moom it ci warugar yooyu ba sàmm ko ba nga xam ne lu dëgër la boole ko moom it ak bii famille ba quartier bi mag nga xam ne quartier bi yëpp dañuy daal di nekk mel ne benn jëmm yéeneente jàmm kenn ku ci nekk di fexeel sa morom jàmm di ko wutal lu baax boo ko xamalee lu koy lor nga taxaw ca attan koo dimbali ba lor sa bopp quartier boobu ci boppam quartier bi mu dendal noonu ba dëkk bi mat dëkk bi ba réew mi mat nga xam ne réew mépp dañuy daal di nekk benn kenn ku nekk yëg li nga bokk ak sa moroom ak li la war ci moom ak ni nga ko war a sàmme ni nga war a taxawee ci mbiram ñu dem ba famille ci boppam famille bi tas nga xam ne soppante da dootu ci amati kilifteef dootu ci amati dara dootu ci amati lu leen di boole wala luy fàttali moroom ëllëg xale bi boo amee fukki at ak juróom-ñett moom boppam mu leer ko ne ku nekk xam na ne xelam mëtagul ndax loi yi ñu tëral sax boo bokk na ci nit ku amul fanweeri at yoon di ko yërëm kon xam nañ ne xelam mëtagul léegi nag waxuma fanweeri at waaye fukki at ak juróom-ñett xale bi moom boppam ba lu ko soob def bu duggee ci lu koy lor bu ciy dugg du ko xam